asalaamaaleykum mbokk yi man la DJ Albert bu rajo Mbour FM TV di nuyu auditeurs yi di nuyu waa rajo bi yëpp di leen béggee bu baax di leen ndokkale ci at bu bees bi di leen ñaanal jàmm lépp lu waaye bëgg moo ko xam yal na ko yàlla defal ci at mu bees mi at mu bees bi doon at boo gën ci ñun bu xéewale ànd ak mucc acca o fogole DJ Albert meke na rajo Mbour FM TV i nqeɗana o fogole fop rek o xiido xas o xiido jam o xiido felu to nqeɗana we andoona yee o xiidole a ɗom ana den o xiido xasole a ref o xiido la andoona yee a ref ka moƴna na den i nqeɗana fop jam koy waaw no xiido xasole ne aca ngoor ke yaag koy DJ Albert ɓeer u meen rek a simnoogu nuun no xiido xasole ne aca nu njega njoko njal